Cheikh Mouhamed El Mahi borom xam-xam bu mag boobu borom tiitaru googu ndax dama koy wax nekk xalifa nekk borom xam-xam te fu la neex làkk buñ la làkk nga tontu ko loolu Baye Niass rek ko am te wane na ko kon su demee ba tey mu toog wane loolu tey ci Darfour ñaan ñu bàyyi ñi nga xam ne ay réfugiés politique lañ ñi nga xam ne ay prisonniers politique lañ ñaan président bi ak rebelle yooyu ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm yàlla delloowaat mbay gi yëpp ci jàmm loolu ci Cheikh Ibrahim Niass la moo tax encore une fois maa ngi koy wax ñëpp journalistes yi ñu wane suñu liggéey ñu ñàkk a wane suñu liggéey loolu yëngaluñu ñun kër Cheikh Ibrahim Niass parce que ñun Baye wane na li muy def ba pare ndax Baye li mu wane mooy jël na ay avion dugg na ci gaal yi dugg na ci fu nekk lépp pour dem wane li nga xam ne mooy l'islam te wane na ko te am nañ ci ndaw kon Darfour gi nga xam ne foofu lañ jógee muy Cheikh Mouhamed El Mahi 25 millions habitants la te région la te soo fa demee ñooñu ñëpp taalibe Baay lañ sàkkantumaa nag réew ma ci boppam moo tax nag suñ ñu wanee yàlla wane nañu suñ ñu wanewut yàlla wane nañu ndax lu em nii ci kaw àdduna dara gënu koo rëy gën koo nekk événement man moo tax may waxaat lancé di wax ne ñun jeunesse taalibe Baay nañ jàppoo te booloo te nekk benn te xam ne bis bu ñu jàppoo nekk benn kenn xajut suñu kaw parce que ñun rek mën nañoo tabax àddina sakantuma nag waxuma la Sénégal gi lan moo des li Baay defal ñun kenn ku ci nekk muqaddam nga kenn ku ci nekk yaa ngi oote sëriñ nga te wóor na la sa baay defalu la ko sa ndey defalu ko bàyyi nga xoote ñu yëkkati liñ am di la ko jox ngir Cheikh Ibrahima Niass kon nañ delluwaat ñun tamit delloo Cheikh Ibrahima Niass lim moom te lim moom du alal du dara waaye booloo nekk benn nga xam ne ñuy xàccandoo di dóorandoo ci combat boobu laa nekk tey nag suñu ndam la ñun waa Kër Baye ñu ngi aéroport kon nu ma ko waxee woon bu ñu kenn rey nag ci waa nguur geeg ku mënti doon ñëw di ñu wanu seytaane déedéet soxla wuñ ko parce que lu doon dëgg mooy tey kii nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp muy président de la république waroon na cee def discours bu rëy ndax am na yoo xam ne amul solo amul fayda yaa ngi bind sa Twitter di ci bind di ci def lépp lii nga xam ne nag àddina ji nga xam ne ñëpp a ngi koy xool ñëpp a ngi koy seetaan ñëpp di ko ndamoo pourquoi pas doo jël sa micro gërëm ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamed El Mahi gërëm kër Cheikh Ibrahima Niass man loolu laa gëm kon nag yéen ñi nga xam ne tey yéen ay jeunesse su Medina Baye nekk ci média bi maa ngi leen di lancer waat encore beneen message bu ma leen di lancer mooy na ngeen ma oo nëbbuma sama numéro 615 22 22 ñu jàppoo ñun ñëpp ñu xool lu ñuy def defaral suñu bopp defaral suñu lépp fay nag moom fay la luñ ñëw monté ko suñ joxee ñu tegal ñu ko ñu wane Baye nan la mel ci àddina bi lii laa amoon pour wax ko. maanaam lii nii bu weesoo wàllum diine wàllum diplomatie la ci àddina bi yëpp ndax ku mel ne Nations Unies nday réew yi sotti comme bu doomu Sénégal jóge fi bu génnee ci taraxe beeg yooyu noonu Plus de 2 1 7 8 3 1 3 9 3 1 7 type ligne. man waxuma la sax état sax waaye képp koo xam ne jullit nga tey waroon na laa fekk fii ndax Baye Niass liggéeyal na l'islam loo xam ne ñun ay doomu Sénégal 95% ñoo fi nekk ay musulman li nga ak diplôme waaye xoolal ñooñu doon xeex di rayante ay jullit lañ te jullit yoo doon rayante tey benn jullit borom xam-xam boo xam ne Cheikh koy wax mooy Cheikh Mouhamed El Mahi moo fi jógee dem rek la ji ko kon képp ku doon doomu Sénégal ak tariqa boo mën a bokk ak foo mën ci bokk su xañaan nekkut ci yow Plus de 2 1 7 8 3 1 nekkut ci yow war ngaa delloo Baye Niass tey njukkal kon nag fii dañoo war a fees tepp waaye ñun ñi rek fees nañ ko sant nañ ci yàlla te yàlla rek feesalal nañu ko ndax ñun yàlla lañ àndal ñun defuñ dara ci puukare te lii Cheikh Mahi defu ko pour puukare defu ko pour nangam moo daggal boppam billet moo ànd ak ay rakam ba muy dem kenn oow ko mu dem loolu yëpp mu ngi wane ne baayam la waxoo ne yéeg naa ci avion yi yéeg naa ci géej gi ñu ne ko bàyyi foo jëm mu ne lu dul l'islam damm yu am ma dem jàngartu ko kon loolu la Cheikh Mahi def tey kon yoolu ñun dañ ciy sant yàlla amuñ kuñ ciy xaar stressé wuñu ñu ñëw yokkuñ ñu ñàkk a ñëw wàññiwuñu waaye ñu ñëwoon dafay rafet ne ñun ñu xam ne ay sénégalais lañ te nañ xam ne ñun nationalité sénégal lañ yore ak lu ñuy nekk international waaye ñu ñëw ak ñu ñàkk ñëw defuñ ñu dara kon mburu moo xam ne dañ koy romb di ko jaay rek moom la ñuy def ñu taaliba Baye amuñ lu ñuy ragal amuñ lu ñuy tiit Baye rek lañ gëm te Baye moo nekk suñu kanam.